asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk di leen fàttali liggéeyu daara ji di sant suñu boroom tabaraka wa taala ci yombal gi mu ñu yombalal ba ñu agsi fii di ñaan mu may ñu àggalee te àggalee ko suñu sago di fàttali numéro téléphone bi kon 77 634 06 68 mu mel na nag réew mi ngi tàmbalee jax ci wàllu politique ñi nga xam ni ñoom lañu galgal ci wàllu parrainage bi ba ñu jugee ca loola ne ñooy dañoo bind leetar yónnee ko Macky Sall mu tontu leen ne leen ñëw leen fekk ma palais kon mooy audience am na ñu demul waaye ñi ca bari dañoo dem li may jëkk a wax mooy Macky moom may ngeen ko bunt bu rëy foofu ndax day daal di am ndam nag wala mu am dëgg ci li muy wax ne Sénégal réewum démocratie la mooy président de la république mi ngi daje ak opposition bi di waxtaan ak ñoom ñu ñëw di ko gaaral si ay jafe-jafe yu ñu am kon ñu nekk fu sori tey dégg loolu moom dañ naan foofu moom opposition ba moom président bi may na leen jàmm loolu mooy li am xawma lu leen yóbbu ngeen mel na ay dof yuy say su ngeen continuer di xaar dara ci Macky Sall ba ci guddi yii ñu toll ñu naan weer a ko dese mu jóge fi mu jàpp leen mbugal leen fukki at ak ñaar won leen lu dara jarul su ngeen yaakaaree ne lu baax dana jugeeti ci Macky Sall di jëm ci yéen loo xam ne seen avantage la te moom mu taxaw fii ne yéen dana leen moxoñe nappaaje leen doyadal leen manqueel leen ba du ngeen tekkeeti dara à votre plus simple expression loolu la waxoon bu ngeen yaakaaree ni li leen dal ba ngeen koy jooy du moom mooy vous n'avez rien compris yéen vous n'avez absolument rien compris man gëmuma te duma ko gëm ba abadan ni moom nekkul ci ginnaaw jëf yi nga xam ni moom lañ leen jëf wala ay nitama nekk ca ginnaaw kon su ko bëggoon a saafara mu saafaraw ndax moo la gën a xam ni parrainage yi lëndëm na lool problème bi ma am nag man mooy yéen est-ce que peuple bii nga xam ni moom ngeen neewoonee moom ngeen fas yéene taxawal ngir li fi nekk dañ peuple boobu est-ce que dañ leen joxati confiance pour cette fois-ci bi yoon de moom wax dëgg yàlla ànd naa ci Mimi ni mu doxale te moom sax mi ngi may bëgg a commencer neex moom Mimi ndax nag on peut pas vouloir une chose et son contraire da ngeen di xalam wala ngeen wokkatu xalam wala wokkatu xalam ak wokkatu ànduñu dama doon am njort xel ñaar ci ni am na ci yéen bu dul ñëpp it ñoo xam ne ñi ay pion lañu yu nekk ci échiquier Macky Sall mu leen di puus waaye ña dem ñëpp de tey jii gëm naa ne am ngeen beneen mission bu bokkul ak bokk ci élection yi wala ngeen ñàkk cee bokk maanaam en tant que candidat te du tee ngeen taxaw xanaa yéen da ngeen a yaakaar ne nekk candidat dong mooy tax citoyen bi mën a taxaw te xam ngeen ne mën ngeen a bokk waaye wóor na leen ne mënu leen a dugg ca palais bee
kon li ngeen waroon a xalaat mooy segam semmal nañu seet suñu doole fan lañ koy concentré waat loolu ngeen waroon a lijjanti su fekkoon da ngeen a dem ci palais ba ci guddi yi ñu toll di wax ak Macky Sall ci fichier bii nga xam ni ku mu dal sa xel yow la dal sa xel du man su ngeen doon wax ci prisonnier politique yii Macky Sall taxaw ca bitim réew ni Sénégal amul prisonnier politique su ngeen doon wax ci université yi ñu tëj diiru boobaak léegi lànk ne duñ ko tijji bu ngeen doon wax ci njàqare bi réew mi nekk ci lekk ak naan ak fajook jàng ci guddi yi ma ne sax trop tard waaye tane na ma ne trop tard waaye tane na kon yéen ndokk ba nga xamee ne suñu borom feeñal na kanamu ñenn ñi wala taarifannahum fi laxnil qawli naafeq dëgg mooy wax ba wone boppam ndax day fecc ñu naan ko bul ñori ko mu naan muy fecc bul ñori ko déedéet bu jekki-jekki ne ndaat saay daal di summi ay yéreem moom ngeen def tey mbokk yi wax jooju nag falaa yem di wax ci campagne bi ñoo xam ni moom fan yu gàtt ci des xanaa sax opposition laay wax naan ay fan yu gàtt des mu dugg ci campagne bi ndax ñoom fu ñu mës a jaar police ak gendarmerie kar nañ leen waa opposition bu leen ko fi defee bu mu doon campagne déguisée Amadou Ba di dem fu ko neex Macky Sall di dem fu ko neex ñu fay wax waxi politique ak waxi élection yi ñu jëm ak ay réalisation quelle réalisation kon bu campagne bi ubbee opposition la ubbil waaye yéen moom yéen a ngi ci woon dégg naa nag ñu naan Macky Bassirou Diomaye nañ ko bàyyi mu campagne nangam man la ma doon wax rek ku ñu jàpp ci tooñ daal nañ la téye nga wéye sa ngor ak sa jom te xam ni bés a ngi ci bés yi loolu laay wax toujours 9 mois ñu tëj ko benn nit ci benn texte bu mu bind man de ci loolu laa fàttaliku xaw ma leneen nag benn texte wax ci ñaari mots quelques mots soo nee sax c'est des mots de trop nit président ca bitim réew nit sànni président dàll nit dóor président nit saaga président nit jël ay nen dóor ko ci kaw président ñii sotti ko fariñ mujjul fenn ña nga ci seen kër ya tëdd benn nit bind benn texte rek ñu jàpp ko tëj ko 9 mois wallaay dana ma sa jeex kon nag Bassirou Diomaye génn def campagne ak mu ñàkk def yaakaar naa sax bu campagneul lay gën a neex ndax am na ñu ko campagnal campagne bu gën bi moo xam ni bu taxawoon moom ci boppam sur le terrain kon loolu jaru fee nekk di ñoddi ay wax ak këfin li ko war a génnee bés bu waxtu wa jotee dana am man de bugguma sax ñi jéem ci ay pexe mu mel ne dañ ko may wala dañ ko sarax li am daal mooy war ngeen a rayante focus ci lenn représentativité dans tous les bureaux de vote dans tous les centres de vote campagne bi loolu ngeen war a xeex fexe ba ndaw ñi nga xam ne am nañu doole am nañu kàttan am nañu wér macha allah ngeen fexe ba centre de vote bu ne bureau de vote bu ne ngeen am fa ñaari représentant kenn xëy na mooy représenté benn parti waaye ngeen am ay mandataire yoo xam ne dañuy def en itinérance topp bureau de vote yi di dugg ci centre de vote yi di dugg ci bureau de vote yi di xool la fay xew loolu mën ngeen ko am ndaw yi ngeen am mate nañ ko à travers le Sénégal et à travers le monde entier loolu ci enjeu yi réussite élection yi ci la bokk bu ngeen ko deful loola leneen lay juraat parce que xam ngeen ne am na lu yàqu ba pare te loola la koy gën a yombal am na benn woykat Tiken Jah Fakoly ku bëgg xam li may wax da ngay dem jël woyam boobu muy wax on a tout compris kon politiciens yi bu ngeen yaakaaree ne ay nit ngeen ñun ñuy ay dof ñun ñu ngi wuti lu leen faj assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu